jërëjëf. Farka ñu ngi lay nuyu di siyaar mbéy. waaw delloo siyaar ginnaaw ma sant yàlla. julli si yoon maa ngi sant samay ñaari waajur bu baax a baax. lan ngay ree. di sant waa Géejawaay. jaamu la di sant waa Géejawaay. ñetti mbaar baxdaat guy ga di sant képp ku may jàppale. laa ma ji moom instant fu ñu toll nii xam nga dimanche la. man sama wax du ci bëri quoi. ree bi laa bëgg xam lan la. non dara non xam nga rek li may ree xam naa ko quoi. adversaire moom gëm na ni doo bëri si la trop. waaw loolu la yaakaar. loolu la yaakaar. dugg na regroupement de nee na sa combat bu mu réveil musculaire la moom compétition la. yàlla baax na ba la 30. bàyyi jiili. àdduna yàllaa ko moom. dëgg la. te ndam yàlla suñu borom moo ko moom. yaa may dégg. Tony Junior. du yàlla du yonent. mbër la may mbër. man su ma ko maanaam su ma ko mënoon daan. du ma jël avance am. te bu jour ba si kattanu yàlla. Tony Junior dina jommi. man maa la ko mën Mbaye Tine. di nga jëflante ak moom. bàyyi jili wax ju bëri na trop. ñu naan Mbaye Tine du bëre ñu naan lii. daam lu moom teg rek. yaa may dégg. ma laqatu. mais bu jour ba incha allah dina xam ne dara dalu ma. ah da nga fi déclaré woon feebar. dara dalu ma dërëm dalu ma. yéen mbëri jaaxal ngeen ma. dërëm dalu ma xoolal te bu jour ba. lu tax nga bëgg a dugal. te bu jour ba dina xam dërëm dalu ma. incha allahu rabi maa ngi ñaan yàlla bu dimanche yàlla ma yàlla may ndam si kaw. nee na wax ji moom yow yaa ko féetoo ñëpp xamee nañ la wax moom jëf yow sax yaa ma wax loo mais tey xoolal dama ñëw na tekk wallaahi te bu jour ba dina xam ne wallaahi du ma mbër yi muy bëre la bis bu yaakaaree ne day ñëw jaar jàll mi ngi nax boppam bàyyi jili te bu dimanche wax ji sax jarul mu bëri bàyyi jili nañ ba dimanche incha allah yàlla baax